guddi gu jot ci wenn waxtu wi mu feeñ rafet noppi lu kenn mënul dékku waaye Abdou xamul woon ni su ko bëggee signé na ak ñàkkam. dal leen a jàmm ci Xamle Histoire wolof fii dañu leen di nettali ay xew-xew yu yéeme yu dëggu te nu jikkee ko ci suñu caada. aboneel activer cloche de notification bi te nga toog xaar ba mu jeex ndax li ci nar a topp dina yëngal sa deret. ci biir mbeddi ndakaaru yu yëngu ak fees ci suufu asamaan su xiin fees ak ay niir Abdou chauffeur bu ndaw ci ab taxi mën a reetaan am ay xalaat yu fees bopp bi jàppoon na ni jël na yoon wu baax wi ci bànneex. bés bu jot mu nekk ci biir embouteillage bi da ko doon dolli yaakaar ci li muy xalaat takk jabar taxawal kër réussir ca na mu ware ak dundam waaye Dakar am na yeneen yu mu nëbb te sax lu ñuy xalaat ne ab dogal la nekk lu dul ak lëndëm. lépp soppiku ak ngoon fekkoon ngelañ li du ëpp taw bu yamamaay di wàcc ci dëkk bi mel ni luy waaj ci lu nuru ak melax ci suufu yëngu gu metti gi Abdou gis ko benn jigéen moom kese sëmm taxaw rëy ak njool ca kaw sangoo ab sér bu weex tàll buy mel ni luy nëbb ñuulaayu guddi gi karaw gi ñuul ak gudd tas di naaw ci waggi neen yi kanam gi dal nooy mel ni lu jaaxle waxul mu noppi rekk taxaw tem di xool ak di xaar. guddi gu jot ci wenn waxtu wi ci benn bërëb bi moo ngi fa taxaw noppi ne lu ñu fàtte rafet loolu ne géntu xale ci noonu Abdou toll fu sori di ko xool waaru jaaxle ba noppi ak guddi ak dañ kumpa yëngal ko mu takk fit wi Abdou wàcc taxi bi daldi koy wuti. xale bu jigéen bi wëlbati ndànk bopp bi ci Abdou reetaan ju sew lu kenn xamul lu daanaka yërëm tëdu baatam bi suy tontu day niroog kuy dëyaate mel ni lu taw bi di nëbbu. awa waaw aw tur wu oyof waaye di riir lu yéeme ci ngelawal njaay xàndi daanu leer ci rafetaayam gi nooy ak bari ay salañ-salañ. Abdou fàtte lépp artuk xarit yi ginnaaw guy lox ay màndarga yu doy waar. Abdou daldi koy invité ngir ñu naan ataaye ba noppi dem doxantu ji ci suufu weer wu leer bi. awa daldi nangu ba tey ak reetaan ju sew seen gise gi daldi nekk lu ñoom ñaar képp xam nekkit seen àddina. ci lu gaaw Abdou yëg ci boppam ak cofeel gu rëy daldi jël ak dogal gu amul dellu ginnaaw takku ko. xaritam yi jéem koo dànkaafu kii dafa rafet lool ba jéggi dayoo Abdou noppi loolu itam yorul jëmmi nit waaye mbëggeel mbaa sax kenn rek mbëggeel moo ko lëmas ba noppi. sëy bi daldi fasu ci ak yàkkamti ay seede yuy néew ak ñaan gu gaaw ay waajuru awa kenn xamee su leen démbam kenn xamu ci dara waaye Abdou dafa bëgg ba mënula bàyyi xel dara. guddi ñu war a tëdd taksi Abdou puus buntu néeg bu ndaw bi xolam bi di rëkk ndax yàkkamti ak xiif jigéen. awa dugg waaye waxul mu tekki sér bi mu woddoo ndànk nga gis yaram wu rafet leer nañ xees pecc di yëngal sa yuur ci lëndëm gu ab sondeel kese di tàkk. waaye su Abdou dee jege si rekk day yëg ni yaram wi dee dawe ab sedd dugg ko néeg bi jékki-jékki ba ca yàgg sedd bu jaadootul dugg ko ngelawal awa jékk ci jege mel ni lu amul. ba mu raayee yaram wi dafa sedd guy ne galaas
Awa daldi yëkkati gët yi xool Abdou xef yi di leer xet ci melawu yéeme daldi dugg Abdou ci noonu Abdou daldi nànd ak tiitaange dugg ko mu xam ni takkul nit. waaw dafa takk leneen. Abdou xam ci saasi ne Awa mii du nit te bés ya ca topp kër gi feesoon dell ak bànneex ak tàngoor daldi sedd guy donte su ndakaaru dee tànk ak guddi ab lay daldi ron buntu néeg bi miiru néeg bi sedd ba glacé seetu yi bu njëkkoon leer tàmbalee fet ci lu kenn xamul mu mel ni am na nooxóor gu bëgg a far seen àddina. Abdou ci boppam daldi soppaliku kanam gi ras lex yi di gasu bët yi di suulu muy sëqët rekk cawarte gi mu amoon di dem ne ndox mi ñiis ci suufu jant takseem bi mu amaloon boppam ngir di ci suturlu lànk bañ a tàkk bés bu jot ci lu kenn mënul leeral defar na ba sonn waaye dara te li ci gën a yéem mooy xaalisam bépp day dem rekk mel ni bii bu mu jël day seey ci ay yoxoom ci lu doy waar guddi gu jot mbir yi di gën a doy waar. Awa taxaw ni sëmm ci fenêtre bi di langal yoxoom yi boole ci ay kebat yuy dëgër ci làkk wu yàgg ak wu kenn xamul. takk ndeer gi solu ba fees ci leeraayu ko weer wi desee leer mel ni luy gën di sew di lëndëm di sàmmandaay ku bokkatul ci nit ñi. Abdou ci biir lëndëm gi moo ngi xool lépp paralysé ndax tiitaange. yenn saa Awa su gestoo gët yi day tàkk ba wert di soppaliku di tiitalaate ci lu gaaw xol bii daldi glacé noye gi taxaw. Abdou xam lii du jigéen leneen la. jaaxle mënul daw làqu ci ay nelaw mbaa ci ay ñaan. Abdou di wut wàllu biir quartier bu soli te pënd ci gannaaw bunt bu xaw a yàqu mu fekk fa ab sëriñ bu màggat ak gët yu fees dell ak leer ak yërmande. góor gi daldi koy déglu ci dal kanam gi yaatu ne àdduna noonu ci baat bu diis mu àddu. du jigéen nga takk sama doom jinne la moom moo la tànn daf la booleek àddinaam ngir ngacc la ndànk-ndànk ba yow ci sa bopp dootoo nekk kuy dund. waaye nag lépp jeexagul am na yoon wu ndaw ngir tàqale la ak moom waaye lu wóore di la. pexe mi nuru na lu yomb ci gis-gis fexeel gis objet bi njëkk bi mu la may ab la mu der bu yàgg ñu lett ko ci lu gaaw bés ba ngeen di doxantu nga sotti ci ndox mu ab ñaan soo noppee nga dem ci suufu reeni guy cosaan gi nekk sooy génn dëkk bi nga suul ko fa. waaye na nga moytu sama doom di kàdduy sëriñ bi. Awa dina yëg pexe yi nga nar dina def lépp ngir bañ nga def ko. Abdou ñàkk dooleem ak xaalisam daldi yëg ni am na ak dund gu mu dese te it amatul pexe. ak guddi fekkoon na Awa nekkoon ci ay kebatam yu yéeme yaram wi di tàkk ci biir ngelaw li mu takk fitam ak tànku neen ngir bañ a def ay yëngu muy yoot ndànk te jéego bu muy dox xol baa ngi tëf tëfi ci ab kamot bu pënd lool mu gis fa lamba ñu lëmas ko ci ab morso baaraam yi du lox bi mu ko téyee der bi mel ni lu gën a diis mel ni luy dund bi baaraam yi demee ba koy ngëpp Awa daldi yëngu wëlbati ndànk bopp bi ci moom gëti mi di tàkk ba werte kanam ngi di wax. foofu la xeex bi tàmbalee ci ne Awa di taweekoo ci mbedd Ndakaar yu xat yi Abdou ma ngay daw ngir sowe bakkanam
suuf si tooy xepp ci suufu jéegoom ya, ngelaw bu bari lool, lamp yi di yëngu ci kaw boppam di wane ay takk ndeer yu doy waar ci miir yi. ci ginnaawam Awa ca la mu soppaliku topp ci moom. kanamam dëgg daldi feeñ, gëtam yi nekk yaari pax yu xóot yu amul xef, gémmiñ gi yaatu ak ñaaw mel ni luy naan leeraay gi. tànk yi laalatul suuf, ginnaaw di tarxiis ci ngelaw li nekku nekk ci ay gént. ci waxtu wu ne moo ngi gën a nuru ak nooxoor lu kenn xamul. yuuxam gu noppi gi moo ngi dugg ci ruuk Abdu gi ne ngelaw lu sedd ba am glace ci gannaawam gi. ba mu sonnee jeexal tàkk, Abdu agsi ci garabu guyu cosaan gi nekk ci quartier bi. garab gu rëy gu reen ya ca kaw ña nga wuti biir suuf. taw bu dëgër tàmbalee wadd ci kawam, jafeel liggéey bi muy def. yoo xam yi lox génne lamu der bi ñuul kukk ndax sedd ak denc bu yàgg. ci ginnaawam Awa ngi jege si, yaram waa ngi soppiku di lemu ak di génne ay yuux yi kenn xamul, boole kook mer ak metit. ci pexem gu mujj Abdu sotti lam bi ak ndox mi am ñaan, ndox mi di tëf tëfi ni luy lakk lam bi ba noppi gas lu gaaw ci suufu guy gi kan mu xóot. Awa yuuxu gu rëy te foor, ñaw mu mel ni àddina bi mooy yëngu ci boppam. picc yi doon nelaw sax yeewu daldi naaw ñoom ñépp ci tiitaange ak jaaxle. cari garabu guy gi lemu ndaw yuuxu gu foor te kenn gisu ko. kër yi ci wet gi di yëngu, seetu yi di toj akuk yëngu gu doy waar. waaye Abdu taxawul ci li muy def benn yoon. mu suul lam bi ak benn xeer. ci noonu lépp ne selaw. noppi gu diis doy waar. taw bi taxaw ci lu gaaw, ngelaw li itam. Awa ne mes. lu dul ak yuuxam ngay dégg fa sori ci diggante suuf ak asamaan. Abdu daldi mucc. gëtam yi bu njëkkoon fees ak yaakaar daldi fees ak naqar. tiis ku lalu ci am njàngat gu metti. reetaanam gu sew gi bu njëkkoon leer te yanji kenn gisatu ko. mu mel ni sooy reetaan ci kaw sax yaa ngi yee ak màggati jinne. Abdu xam ni léegi ci guddik Sénégal du lépp luy leer rekk wurus la. te it yenn kanam yi néew lu dul ay masque yu dëxëñ ak lëndëm. jàngat ak taaru gu lalwul ci nite ak ndëgg sërëx la. dee leen dégg ndigal, bàyyi xel bu baax waxu mag ñi, te it bul topp mukk ak lëndëm ci guddi. su fekkee histoire bi dugg na la, abonneel ci Xam ne Histoire wolof, activer cloche de notification bi ngir bañ a wuuteeti benn xew-xew bu yéeme. defal ma benn like su fekkee bëgg nga histoire yàgg yi te yéeme. bindal ma sa xalaat ci commentaire yi. ndax mas ngeen a dégg xew-xewu sëy bu doy waar te yéeme ne bii? nettali ma ci commentaire yi. ba noppi partageel vidéo bi ak say xarit ngir ñu xam ni fii Sénégal guddi gu jot lépp mën na xew. ba beneen.